Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. mbokk internet Dakar Plus ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu oustaz di ko mastaw ci tiis bi nga xamante ni dal na ko waaye dal na tamit ñëpp ñu nga xamante ne ay sénégalais lañ oustaz nuyu nañ la bàyyi la nga nuyu mbokk internet. tey nag sama doom moom mooy interview maa ngi koy nuyu di ko ziar mu nekk jàmbaar lool wax dëgg yàlla yitteem yëpp nekk ci tasaare lu rafet ak fa mu gën a rafetee maa ngi leen nuyu itam di la jaale ki nu bokk. mu nekkul am solo kii di Momy Dany Gueye jóge fi tey naka nga yëgee nouvelle bi. boobu maa nga fële nu mu tudd waaye dëkk bi nu mu tuddati waay booy dugg Tiwaawan Njaasaan laa nekk fa benn programme bi 4 heures du matin di jot 5 heures rek juste noonu am ku ma woo ku ko jege ni ma allo ma ne ko allo mun ma yow sa xarit bi dafa nelaw de sama tànk yi dee ci saasi ma ne ko kan la mu ni Momy am na ñu sant kunto ñi taxaw ñi ma wër di tàggatoo ak man mais allahu akbar bi ma wax moo leen wan ni am na lu ma naqari wala du ma naqari sax tiis la ñu laaj ma lu xew man leen Momy soxnay Bougane moo génn àdduna noonu laa déparé foofu fi ma lay wax ni nelawuma ba tey ndékkiwuma ba tey noonu laa déparé rek jubal si télé ñëw def si émission di ko ñaanal yàlla xare ko aljana ci barke yonent bi. est-ce que yëgoon nga di li nga xamante ne moom moo di feebar bi ko tëraloon parce que ci li ñu dégg neen ñu tëdd na 1 an et quelque. yëgoon naa dafa feebar mais 1 an yooyu daf may jaaxal bu ko nit ñi di wax parce que ba semaine bi passé rek moom moo initié plateau bi nga xam ne moom lañ doon def muy wàccaayu gàmm plateau la boo xamante ni vocalam yi ba tey moo ci mujj kon yaakaar naa ni feebar na mais dina koy woyaale comme nit ñi rek kenn wératul mais itam nammeelu yàlla dafa namoon a ñëw ci moom ndax heure bi la waroon génn àdduna moo tax faw nit ñi laa faale ci feebar même bu feebarul woon daa war a dem. est-ce que mën nga ñoo wax kan mooy Momy yow mi nga xamante ni yàgg nga ko xam et puis yàgg ngeen nekk nga dikk rek ci kan la ban personne la. bu ma ko doon nattable tey ci sama njortu bu rafet damay wax ni nitu aljana la ndax yàlla suturaal na ko ba est-ce que mës nga ko dégg ci showbiz pourtant nag war ngaa xam ni Thione Seck ay baayam est-ce que mës nga koo dégg ci showbiz pourtant war ngaa xam ni kat Wally mooy rakkam war ngaa xam ni itamit Bougane mooy borom këram mais lépp lu nit di def ci wàllu àdduna daf ci effacé wu bu lay may sax bëggul kenn yëg ko Momy kàddoom néew na jëfam bari na li ma xam ci moom xam naa ni ku ormal ku respecté borom këram la xam naa ni ku bàyyi xel ku suivre njabootam la waaye yëg naa ni ku bëgg yonent bi la wax naa ko ci sànq ba léegi ma ne leen lu toll ni jour anniversaire lu borom këram waaw xanaa doyul woon buzz mu woo Wally mu defal ko surprise mais man la woo ni ma oustaz dama bëgg nga ñëw nga taggal ma yonent bi ci sama biir kër nga jàkkaarloo ak sama borom kër ndax tey la anniversaire am kon gëm naa ni bëgg na yonent bi moo tax gis nga fa yàlla daal xoolal cofeelam ci yonent bi yàlla dem na ba fay ko ci sax weeru gàmmu la génn àdduna kañ la génn àdduna jouru ngénte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lendemain bi ci la génn àdduna te itam jour anniversaire bi daaw xam nga lu mu tombeel bi ñu jógee ci gàmm rek avant jouru ngénte li comme bisu démb bi ci la Bougane def anniversaire am daaw dafa meloon ni dafa xam ni bu ren du ko fi fekk mu defee ko noonu sagal borom këram bu ren bi war a nekk la 14 ndeysaan mu koy fekk ci biir bàmmeel. am solo ngeen nekkoon doon liggéeyandoo fi nga xamante ne moom moo di télé bi wala sax bu fi nekkul tamit bokk na ci administration bi naka la doon dundee ak yéen ci liggéey bi. moom liggéeyandoo wuñ moom moo nekkoon patron bi moo géré woon mooy directrice bi moo géré woon programme Sen TV mais Momy bu bëggee ci yow dara dafay mel ni yow yaa koy fay li ma gën a neex ci moom Momy du tëb wala daf lay message laaj na ndax mën naa la woo boo nekk waaw mu wala oustaz nangam bi loo ko gisee nangam bi loo ci xalaat noonu lay jëflanteeg nit Momy moo bari kersa ba boo bëggee gis bëtam da nga koy fixé ba mu siggi xool la mais buy wax ak yow yëpp mu ngi téye wayam mu ngi wax ak yow wala mu ngi xool téléphone am ngir respect ngir orma ngir am yërmande Momy bu yëgee ni am na loola naqari sax dafay stressé sama teraanga mu mujjee bàyyi xel ci moom bi koor gi di waaj a jeex daf ma yónnee 3 couleur jeesneer yu bokkul jël xaalis bu bari enveloppe roof ko ci bàyyi ko ci visile bi ma wàcc mu ni ma Momy moo la ko jox loolu mbaax rek moo ko mën a def ñu gis ni que dafa jegoon kii di borom këram wax nga ko léegi jàppale bi mu ko doon jàppale lan ngay wax ci Momy ñaareel la lu toll ni Sen TV bu ko yoree ak d'accord ak leneen war nga xam ne am na complice ak jëkkëram soxnaam yëpp ñoo baax mais yàlla daf ko defal xaasiya moom digganteem ak borom këram mu géré woon lu bari ba pare maîtriser borom këram lool comprendre borom këram lool Momy borom këram bu soloo ci kaw ba ci suuf xam na lu mu war a sol xam na borom këram ba bu kontaanee xam na te itam gis nga li ma lay wax nii Bougane léegi mu déglu ko mooy mus nga gis borom kër bu ruus soxnaam mooy diggante Momy ak Bougane dafa dem bu ruus Momy loolu jigéen moo koy liggéey ci borom këram ci yaram
mbaaxam dalam tolérance am tabeem ba ni mu wuy jë boromam. alors discrétion bi nga xamante ni nekkoon na ci moom ba ñëpp nemmeeku ko ba yéen ñi nga xamante ni yéen a ko jege woon sax yéen a koy seedee discrétion boobu tam mënoon di def wala mu koy wax ñëpp di ko gis lan nga ci Bougane yëg nga ni moom mi musta maye xaalis global nii nit di ko gis ci enveloppe la koy def moom mi ku muy jox xaalis ci enveloppe la koy def boo moytul intermédiaire dox ci mooy mu yónni nit ni ko joxal ma oustaz nangam wala joxal ma diw nangam te dara ko jox naan la bul ko yëg ndax dama faa am njaboot googu la leen nëbb ba nga dégg keneen ni moom mi defal na ma nangam keneen ni moom mi defal na ma nangam keneen ni moom mi defal na ma nangam noonu la daan doxee. alors ñu gis ni kat dafa dem waaye dafa bàyyi ay xale yu ndaw xale yooyu noonu digganteem ak seen yaay ak jóge bi nga xamante ni jóge na fi ak manqué gi mu leen nar a manqué. li gën a garaaw faadu loolu damay wax ne dëj bi kër Bougane la xale yi dañu attaché woon ak seen yaay xalaatal tey xale yi daw dugg seen néeg yaay gis ñu tëj ko wala ñu dugg gis ñu ko ñu daw fekk fi seen papa toog ñu ne ko papa an sama yaay ana muumi ñoom muumi la ñu wax ana muumi gis nga damay wax ne yooyu moo gën a métti ci dëj ñu lay laaj koo leen mënta wax fu mu ne tey bu doom laajee baay ana yaay lan la baay di tontu nga xam ni wallahi yàlla rek moo mën wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukmihi wa huwa sariul xisaab dafa méttiwul waaye dafa tiise waaye li ñu koy bëgg yàlla moo nu gën foofu nag ci moom ndax moom moo ñu ko joxoon te itam kullu shay'in yarji'u ila aslihi lépp day dellu ci cosaanam. alors ñu gis ni que tamit dafa attaché woon ci famille maanaam famille Thione Seck bi ku ci mel ni Wally ni meloon ak moom ba ci yaayam taxawaay bi nga xamante ni amoon na ko ci ñoom. léegi rek maa ngi gis ci TikTok bi que ni Wally mu ngi jógee Europe di ñëw maa ngi gis am ku topp ci ginnaaw mais da nga gis ni muy waaxoo di dem nga xam ni dina jooy bay bëgg a dee te balaa ngay xam ni lépp a yeex nga am dëj ñu war a denc sa mag nga ne ci vol war a ñëw mu lay leer ni lu vol bi gaaw bu la yàlla dimbaliwul mën ngaa fekk ñu denc ko ba pare nga gis sa baay ci almeer gis sa mag ci almeer dafa metti gis nga fa loo ko natt rek metti na ko gis nga avion lu mu gaaw booy xool ci nees bi day mel ni avion bi dawul parce que am na loo bëgg a fekkee am na koo bëgg a mujjee gis parce que complice la woon mag la woon xarit la woon gis nga yaram dafa demoon ba ci way juróom bu jigéen dafa yaru ba yaayam daf ma koy joxoñal ni ma xool ko nii mu mel noonu la mel waaw ndax yaram waaw. alors oustaz est-ce que jotu tamit ñu delluwaat ci suñu borom ndax boo gisee cool yi nga xamante ni juddu woon na fi ci diggante Bougane Gueye Dany ak yi nga xamante ni moom moo di mariage bi fi xewoon muy Seydina Aline tey jii ki nga xamante ni moom moo leen liyee woon jóge fi xëy rek dem est-ce que tamit jotu ñu delluwaat ci suñu borom te bàyyi détail rek misaal bi war na ko joxe nit ñi nañuy wax lu rafet wax xuulu li naa si xuus na nañuy wax lu baax nañuy def lu baax man damay wax ni kër Thione Seck de boo bonoon ba ñëpp di tudd sa bon boo fa dugalee ñu baaxal la ndax duñ ay nitu détail kat parce que dama fay fréquenté ñoom xamuñu détail yenn saa yi nit day wax safaan ñu mel ni yëguñu ko billahi wallahi tallahi kër Thione Seck boo leen waree di waxtaan ak ñoom yonent bi ngeen di waxtaane ba kër ngeen di jug yonent bi amul leneen ñoom xamuñu détail ñoom yonent bi rek déggoo Wally bu yàggul mu ni ma doon am téeméeri doom yonent bi laa koy tuddee pourtant waxul baayam rakkam bu mbokkal ndey ak baay di Mouhamed Seck dafa ni ma torondoo ma ne ko labbayka mu ni ma est-ce que xam nga ni bu ma demoon tey ci tudd doom ji nekk góor buñ ko tuddee keneen ku dul yonent bi sama journée yàqu na ci yonent bi moo tax tey li ma la wax rek bu demee doy na teraanga seen mag borom këram di def anniversaire ñu ne Mouhamed yaa ñu doy kay nga tàggal ñu yonent bi loolu rek moo lay wan ni cofeelu yonent bi rek la ñu am bu leen buzz neexoon wala succès ñoom Bambaale la ñuy woo ñoom Wally la ñuy woo keneen ku moomi woowoon di nga ñëw mais mun yonent bi rek ba yàlla suturaal ko mu dem ci weeru yonent bi yàlla na daje ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi aljumay tey ji yàlla na bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca benn kër ca barzaq. alors lan moo la gënoon marqué ci moom ci li nga xamante jot nga koo dund ak moom wala lan ngeen mujjee wax. bu lay corriger daf lay corriger systémement respect oustaz yow oustaz kër gi yaa ko moom yow seen TV nga lii bu mu la naqari defal nangam leen saa yi mu ne ma grand laay xoola booy man ko no waxal lu la neex rek bu la neex sax nga ni yaay ñu tooñante noonu ci modeste sa mu reetaan après wax lim lay wax corriger la ci dal corriger la ci mbaax fexe ba orienté waat la ni la waa baax na après nañ déggante waat nga ne ko amul problème fàtte na ko yooyu ñoo ma gën a marqué ci moom. temps bi xoj na ñu bàyyi la rek nga jàllale message tamit ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay doomam lan nga di leen. damay ñaanal xam nga ay doomam mënoo leen dénk ndax taawam rek amagul lu mat 20 fukki at kon kooku mënoo koo dénk da ngay ñaan yàlla mu uutalal leen lu raw li seen wayjur wu jigéen meloon ci ñoom tamu tafu ci seen baay yàlla sàmm leen yàlla aar leen fa aka metti nit wax ci dafa may touché ka ay xale yu ndaw ñàkk seen yaay ndeysaan tey te xamuñu woon lu dul seen yaay ak seen papa bu ma xalaatee loolu ndeysaan du ma wax ne daf may naqari ndax yàlla ak jaamam est-ce que balaa may génn fi yàlla mënu maa rey waaye tiis la xale yu ndaw duñ xëy duñu gis seen wayjur surtout départu ouverture école ñu war a xëy jàngi
tey dañuy amaat beneen retard tey wallahi yaay rek moo mën a defar doom ñu war leen a bàyyi ci kër kan war leen a defar kan war leen toppatoo waaye yàlla ku mu utu gën la fa mu jaaroon ak yonent bi mu am 2 weer ci biiru ndeyam mu rey baayam mu am juróom-benni at mu rey yaayam mu am juróom-ñetti at mu rey maamam yàlla boobu aaroon kooku ba def ko gën ji mbindeef mën naa aar xale yi ba def leen exemplaire ci réew mi te yàlla na ko yàlla def te xam naa seen maam jaaga du leen seetaan ndax dafa bëgg njaboot. jërëjëf Oustaz. yàlla na yàlla fa yàlla na yàlla def sutura may ñaan réew mi ñëpp xale yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëriñ si nañu ormal te maandu ci diggante sëriñ si ñi gëmul sëriñ si nañu bàyyi tooñ te gëm li nu gëm ñu bàyyi yàlla ba yomal xiyaam nu golo xam boote doomam waaleykum salaam. Merci beaucoup. Amis chantants, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.